sëriñ boobu nag ni mu ko waxee mooy sëriñ bu am ak ubbiku ci suñu borom nga xam ne bu janloog yow day mel ni médecin bu janloo ko malade day xam la ko dal xam la koy faj ci gën ngaa rafeti ni anam su ko defee nag taalibe bi la ko war nag mooy topp ndigal ya te bañ a seet fan la sëriñ bi jële garab yi ak garab yi lan moo ko composé lan mooy li ko war rek mooy tënku ca ndigal ya te tere ci jamono bu ne ak saa su ne waxtu ne soo bëggee tukki am ku la tegtal yoon wi munta ñàkk ab yóbbal nag bu ñu koy wax mooy ragal yàlla xàqa tuqaati yi sa juróom-ñaari cër yépp nga tënku ko ci lu suñu borom bi subhanahu wa ta'ala gërëm te bañ koo boyal ci lu suñu borom bi subhanahu wa ta'ala gërëm loolu mooy yóbbal bi kuy tukki it ci àll boo xam ni àll bu lëndëm la te bari yu lore ngànnaay munu caa ñàkk ngànnaay li mooy lan tax koo njàpp foo toll ngeen déglu fukki yi bu baax bi ci njëkk mooy ak jublu ba nit ki amee ak jublu ci suñu borom subhanahu wa ta'ala mënut a ñàkk mu am sëriñ bu ko teg ci yoon wax kuy tukki it jëm ci aw yoon it boo amee ku la teg talit war ngaa am yóbbal bu doy yóbbal boobee mooy ragal yàlla gu mat sëkk sàmm sa juróom-ñaari cër yëpp ci lépp lu neexul suñu borom subhanahu wa ta'ala ngànnaay mënu ca ñàkk mooy taxoo am njàpp dafa am roxaaniya fi mu ne nit ki bu taxee njàpp yu bari du ko jege yu bari du ko laal ndax fi mu ne bariwaana ñi nga xamante ni sax ba tey mënaguñoo bàyyi nuyu soxna bu ñu yoree njàpp sax danañ sàmmanteeg loola nit bu yoree njàpp dana sàmmanteeg yu bare te nit ki su fekkente ni foo toll yaa ngi ci njàpp leeru suñu borom fu mu jógee daf lay dugg waaye leeru suñu borom mënut a dugg mukk ku setul ba ci sëriñ bi nga xamante ni borom fatxu la mboolem ndigal yu mu jox taalibe bi ndigal yooyee am na lu mu àndal bu ko taalibe yi di jëfee te sax ci sëriñ bi mën naa nekk fa gën a sori ci penku taalibe bi nekk fa gën a sori ci soowu waaye mbooleem taalibe yi li ñu bari kenn ku ci nekk sëriñ boobu yi ay leer dana balle ci moom di jëm ci njabootam boobu yi képp koo ci xamante ni nag leer yooyu fekku la ci njàpp day delluwaat ci sëriñ bi bu la fekkee ci njàpp nag dafay daal di yegsi ci yow bu la fekkee ci ndigalit day daal di mën a yegsi waaye bu la fekkul ci ndigalit leer googee dafay daal di dëpp bokk na ci nit yàlla li may xamee diw mi ngi ci ndigal li mu ko joxoon wala nekku ca ñaari ndigal lu man di doon dafay am lu muy àndal loo xamante ni la koy xamal ni yow mi ndigal li defoo ko mu wax la ko ak waxu la ko mooy la boole woon ak ndigal li dadu dikk ci yow Sëriñ Tuubaa mas na ko wax nit ne man day li may xamal ni ku may sant dara la may xamal ni li ma la sant deful ko mooy dafay am lu may boole ndigal li soo defee ndigal li ma boole woon ndigal li day dem ci yow soo ko deful nag la ma boole woon ndigal li su ma gestoo dama koy gis fam nekkoon kon ndigal lu mat di sàmmoonteel la te it taalibe bi nga xamante ni dafa am sëriñ bu matub sëriñ it wërta def benn yëngu-yëngu ci lu dul ndigalul sëriñ boobu yi lépp lu muy def rek ci ndigal la ko war a teg ak loolee lu mën a doon bokk na ci kii tukki du ñàkk làmp bu muy ngànnaayoo ngir bu lëndëmee mu mat ko taal leerloo ko làmp boobu mooy daf mooy sikrullaahi tudd yàlla gabarit mënu ko ñàkk looy war booy dem ci tukki bu sori mooy yitte ju kawe nit ki lu mu bëgg rek yitte ju kawe moo ko ca mën a yeggale bokk na ci ab dog su fekkente ni dangaa dem ba sonn xaw a tële dog ko booy sukkandikoo ngir mën a gën a dox ci kii tukki du ñàkk làmp bu muy ngànnaayoo ngir bu lëndëmee mu mat ko taal leerloo ko làmp boobu mooy daf mooy sikrullaahi tudd yàlla gabarit mënu ko ñàkk looy war booy dem ci tukki bu sori mooy yitte ju kawe nit ki lu mu bëgg rek yitte ju kawe moo ko ca mën a yeggale bokk na ci ab dog su fekkente ni dangaa dem ba sonn xaw a tële dog ko booy sukkandikoo ngir mën a gën a dox dog ko booy mooy lan laxas mooy ak laxasaay boo xamante ni tamit danga ko takk ci sa ndigg ngir gën a mën a sawar loolu mooy ak dogg gu mat sëkk
bokk na ci fukk yooyu mu doon wax it nit ki buy sóobu ci yoonu yàlla it fi muy tàmbalee fi mu sóoboo ci yoonu yàlla ba fi mu yeggee ci suñ borom subhanahu wa taala du génn sareexa benn yoon fii bat in waxaayaate maanaam sareexa moom du ko bëtt benn yoon fu mu toll tànkam ci sareexa la koy teg ndax dañoo wax ne alkaamil man laa yutfi nuuru mahrifatihi noora warahihi ki ma dëgg mooy koo xam ni leeruk sàmmonteeg suñ borom leeruk xaqiiqa du ko gannu mukk ba mu fay leeruk sarixam boo seetloo li ñuy wax mahrifa nga xamante ni mooy xam-xam bi xamal nit ki suñ borom subhanahu wa taala saytaane teg na ci ay pakk yu bare yoo xam ne mëni su ko misaal am na ñuy woote woone ci mahrifa lañ nekk ba tax ñuy bàyyi julli lu nañu di ko def di wone ak àgg ci yàlla soo waxee ñu ne la noo ngi gis suñ borom te fekk ya ñuy wax yëpp dara ci génnut seen jëmm te yooyu yëpp mbir seytaane rek la mel ni mbir di sàggane sareexa nga xam ne booy fonkee sareexa sax dañ la koy doye di lal te loolu lu yaatu ci réew mi la fi mu ne yaatu yi woo xamante ni sax jéggi na la te loolu lépp it jaam bi war cee yeewu jëmm su àtte ne taxaw ne man maa ngi gis suñ borom dana jaaxal nit ki lool te fekk ne la muy wax lépp génnut jëmmam ndax loolu lépp suñ borom it bépp jaam bu mu kàttanal def ci yow leer ni mu lay wane yoon wi jëm si ci moom noonu la lay wane it yeneen ñall yi nga xamante ni ñoo séq yoon woowu ba nga mën koo xam kon ñall yooyu bokk na ci ñi nga xamante ni dañuy woote ci yàlla boo waxee ñu ne maa ngi jàlloog juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi fekk na yow am na ñi ngi la doon teg ci yoon woo xamante ni yooyu yëpp ñi ngi la ko doon xamal te fekk na moom waxin ni muy waxee yow déggewoo ko yow yaa ngi jàpp ni kat yow lañ la leeral ca la kee di waxee te fekk na ñoom yi ñuy wax lépp génnut seen jëmm ji kanaan la maa ngi jàlloog juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi li ko tàmbalee ci ndiggam ba ci boppam lay wax wala ba ci ay mbagam yooyu la tudd juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi juróom-ñaari suuf yi mooy li tàmbalee ci ndigg li ba ci tànk yi te tey loolu ñoom bala ñu la yóbbu foofu bu la nit nee rek man maa ngi jàlloog juróom-ñaari asamaan ak juróom-ñaari suuf yi rek da nga koy daal di yéemin woo xamante dafay daal di jéggi doy te fekk dimul fenn li mu lay wax lépp mi ngi ci biir jëmm ji mën nañoo àgg sax ne la maa ngi jàlloog aras ak kursi yi te fekk kursi yi boobu ñuy wax weesuwut seen bopp aras boobu ñuy wax weesuwut seen dënn te moo ne ñooñu day yoon woowu ñu lay teg bala ñu lay yeggale foofu ci tudd yàlla lañ lay jaarloo soo waxee ñu ne la man fana una nga xam ni daanaka mbooleem ki nga xamante ni dafa nekk ci xaqiiqa li muy wax lépp ñoom dafa mel ni baat yooyu yëpp ñoom i tamit dañ koy amee di ko wax nga xam ne ki nekk ci xaqiiqa sax ñu ko doon junj baat yooyu day buñ ñële taxawee ci moom di ko wax sax day jàpp ni moom kat yi ñu ko doon junj moom la ñële di wax nga xam daf koy jaaxal lool te fekk na yooyu yëpp du la am solo moo tax ñu ni nit ki soo ko gisoon muy naaw ci jaww ji wala muy dox ci ndox bul ko roy mukk li fekk gisoo ko mën tënku ci li yàlla digle te teer lim tere mooy tax nit ki koy àndalit del seet ba xam moom nan la def ak ndigali suñu borom ak nan la def ak tere yi bokk na ci fukk yooyu ñu doon wax ay àndandoo kuy tukki it war ngaa am ñoo àndal di wétli konte ak ñoom di waxtaan ak ñoom waaw nun kañ la ñuy yegg nun day war nañoo gën a kawel suñu yitte nun day war nañoo gën a farlu ndax liñ bëgg de ku ko bëgg faaw nga sonn faaw sa yitte kawe faaw ngay mar faaw ngay xiif faaw ngay muñ natt bi la suñu borom di teg ci sa jëmm ci sa alal ci sa njaboot li ñu nit ñi wax yépp nañ ko muñ xam ne ku bëgg lu baax faaw da ngay muñ doot kaa mën a yegg xarit yooyu àndandoo yooyu ay moo ñooy nekk ñi nga àndal di dox ci yoon wooyu ñooy nekk say mbokk ñoom it borom yi yitte yu kawe lañ war a doon ak it ñoo xamante ni ñuy matale seenu jaayante lay doon ñuy matale it seenu wëllëre lay doon ñuy matale it seenu bokkook yow lay doon te yàlla rek a tax nga xam ne foo sàgganee ñu delloo si la xëccaat la foo tayeelee ñu yeeyaat si yitte fépp foo toogee ak ñoom rek xarit boobu yi fépp foo toogee ak moom rek dafay gën a yee sa yitte ci sa borom subhaanahu wa taala moo tax kon kuy tukki it ci yoon woowu bokk na ci fukki yooyu nga am ay àndandoo muy ay bokk yoo xamante ni seen waxtaan lépp daf mooy dollante ci yàlla ak lu leen cay yeggale ak lu leen di musal ci ndog ak lu leen di musal ci seytaane ak di dimbalante jàppalante ci seen wàllu doxalinu àdduna kon fukki yu ñu doon wax mooy yooyu sëriñ bi wax ne nag ñooñu ñi nga xamante ni dox nañ ba àgg ci yàlla tam leen di meloon nii ñoom ñooñu ñëpp muy sang yooyu mu doon jooy kenn ku ci nekk ci ñoom borom daraja la joo xam ni dana fegal am muritam seytaane mi nga xamante ni mooy borom mbeewte
nit nag ak dolli koom ak wàññi koom fi mu koy njëkk a natte ci sa jëmmi bopp ji la. fi mu ne nit sooy ànd ak moom soo àndee ak moom ñaari fan soo dolli koo xam nga boo wàññi koo xam nga nit koo xëyal sax ngeen yendu ba jant so rek soo wàññi koo ngir jëmmam xam nga soo yokkoo ngir jëmmam xam nga. kon nit ki bu mu natt moom darajey sëriñam darajey sa sëriñ ku mu doon sa darajey sëriñ yaa ngi koy natt ci sa bopp. waaw man bi ma àndee jëmm ji ak léegi lan laa dolli koo ci moom ndax man sama bëgg suñu borom dolli ko na ndax ni ma jàppe woon samay waajur dolli ko na ndax ni ma fonk woon samay dëkkandoo dolli ko na ndax sama xol bii ni mu wone gannaaw adduna ak ni mu dëgmale alaaxira dolli ko na wala déet. yooyu ku ne mën nga caa natt sa bopp mooy tax nit ki su fekkente ni it dafa amee sëriñ bu matub sëriñ it na ko tàmbalee natt ci boppam ci ndigal ya nga xamante ni mi ngi ko koy jot li ba xam te buy natt boppam nag na fekk muy kuy jëfe ndigal yi. ndax docteur boo xamee sa jàngoro yëkkati garab jox la nga war koo naan dem sànni fee garab gi bëgg a faju bëgg a wér du mën a nekk mukk nag loolu suñ borom may wut kenn daraja noonu. waaw bindu ordonnance xam na sa jàngoro ordonnance sàngam moo koy faj doom bii moo la war a faj nga lànk teg fële doom bi te naan dana wér da ngay dee ci sa tawat jooju rek waaye doo tax wér mukk. moo tax kullun min al qawmi shaykhun aalimun warihun minhum rabbin bi askaarin wa xalaat kenn ku nekk ci nit yàlla ñoo nii ab sëriñ la bu xam te sàmm nekk it koy yaroo roo suñ borom subhaanahu wa taala daf ko binde noo xam ne ci kojug leer la waaye nag daf ko dugal ci jëmm mi nga xamante ni kojug lëndëm la. kon jëmm léegi dafa mel ni léegi wurus bi nga xamante ni léegi roo mooy wurus jëmm ji nag ak yi nga xamante ni wërta nekk ci roo mooy li taq ci wurus wi ngir ñu mën a jariñoo wurus yi faaw des fay lakk génne yi ci bokkut yëpp dar koo xelli def ko muy wurus wu sell wu dara rëpput. imaam Xasaali nag ci Ihyaa Ulumuddin dafa wax ne faaw roo nga mbugal faaw ñu lakk ko ci ñaari sawar yi benn ci sawaraw jihaat ak sa bakkan wala ci sawaraw jahannam ëllëg yawmal xiyaam kon nit ki nag dafa war a tànn ñaar yooyu ban la ci jël. moo tax suñu borom ni yawma laa yanfa'u maalun wala bannoona illaa man ataa Allah bi xalbin salim ëllëg kenn du mën a mucc ci lu dul nga indaale xol bu mucc ci bépp ayib. loolee jihaadu nafsi rek moo ci mën a yóbbu nit ki gannaaw ba nit ki amee sëriñ bu matub sëriñ boo xamante ne mooy yar saroo ci ndigal yu mu lay jox nga di ko jëfe ni ñu ko waxee léegi mel ni docteur boo xamante dafa bind dafa laa seet xam li lay faj mu yëkkati ko jox la war rek mooy boo nga jëfandikoo ko. mu ne minhum muraqin bi xaalin wahdaha abadan minhum rabbin muraqin bil isaraat am na ci docteur yi am na ci sëriñ si ñoo xamante ni benn méthode rek ci la ñuy tërbiyaa nit waaye kuñ ci jaarale rek nga mucc texe làq ngërëmal suñu borom la gën a kawe. am ci ñoo xamante ni danañ yéega nit ki ci ay junj yoo xamante ni rek dañ la koy junj. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne am na jëmm yoo xamante ni ku xool seen xar kanam texe goo xamante ni texe du dootu nekk ca gannaawu mukk ndax am na ñoo xam ne boo nuy suttu seen xar kanam dana la fàttali suñu borom fàttali koo xamante ni da nga amate kersa di def lu neexut suñu borom subhanahu wa taala. soo déggee ñu ni la am na sëriñ bu matu sëriñ boo ko siyaaraa da nga toog ñeent fukki guddi suñu borom jéggal maanaam dootu la toppati du la ci bindal bàkkaar jeexit yi muy bàyyi ci yow ci jataay bi nga jataay ak moom mooy tax ngay gën di farlu ci jaamu yàlla di gën a sori li suñu borom subhanahu wa taala tere sooy def nag di ko bari la gis bu yàggee da ngay defaru. am na ñoo xamante ni loolu it bokkut ak nag ñi nga xamante ni mën ngaa toog ak ñoom ab jataay bi nga toog ak ñoom rek suñu borom jéggal la ci li nga weesu lépp waaye nag da ngay fexe nag ba doo sosaat. kullun xabirun bi adwaa'il xulubi ma xam ne yegg fii muridina anwaa saqawaat kenn ku nekk ci nit yàlla yooyu nag ni ñu ko waxee léegi suñ borom ku ko deñal kumpa la ci mbooleem xeeti jàngoro yëpp. da nga gis koo xamante ni su dikkee la mu koy digal yow day del jekki ba waxtu sàngam ba suuf seddu guy jàppal julli ñaar ràkk rek yam ci kii mu ne ko nafilaal fukk kee mu ne ko nafilaal téeméer nga gis koo xamante ni sax nafil yooyu yëpp du ko def la daf koy wax ne soo tëddee ba guddi rek jógal nga jàpp fa sell rek def nangam ci listixfaar wala nangam ci salaatu ala nabi wala nangam ci alquran wala gis koo xamante alquran la koy def nga gis koo xam ne yooyu sax mën na ko bañ a waaye woor moom la koy def lool nga gis koo xamante ni daf koy liggéeyloo maanaam ci alalam wala ci ñaqam waaye loolu lépp nag dafay delluwaat ci suñu borom subhanahu wa taala
nga xam ni ku deñ kumpale ci jàngoro xol yëpp saa soo toogee ak moom rek dana la mën a teg ci yoon waxante ni boo ko wàccut mbooleem sa jàngoro xol da nga yëg ni muy rote benn par benn soo doonoon ku rëy da ngay jékki-jékki am yëg-yëgu ni yow ka ndekete doo dara suñu borom rek a fi nekk waaye yow amoo sax ndekete bay war a rëy soo doonoon ko añaan la da ngay dem ba yëg ci sa xol ni man day ndekete añaan moom fitna la joo xamante ni suñu borom a ko na toogoon rek waaye yëlul ci benn jaam suñu borom defal sa moroomu jaam dara nga di ko añaan ngir bëgg xéwal googee dañ su ko defee lépp lu suñu borom defal da nga koy gërëm lu waaye am da nga koy mujj yéene ko ba mel ni yow yaa ko am su fekkee da ngaa amoon jàngoro yi jëf bëgg ñu di ko tudd da ngay gis ni yow kat lii ngay def lépp suñu borom da ko jaarale ci yow waaye doonoo ci dara suñu borom la tawfee xal jaarale ko ci yow rek waaye yow amoo looy def lépp da nga koy delloo noonu ngay tànn yooyu yëpp benn par benn nga di ko delloo suñu borom wax lu amut nga di ko natt na mu réew ko suñu borom ak ni ko suñu borom sibi ak ni ko araameel ŋàññi ab jullit wala nga di ko xas li ci suñu borom wax yooyu yëpp it nga gis ni yow kat sàmmanteeku àq suñu borom te suñu borom dañoo wax ne waraaxi fii kulli xalqin xaqqa man xalaqa kenn ku nekk rek mbindeef mu mën di doon war nga caa sàmmanteeku àq suñu borom ba doo ko ŋàññ doo ko jëw donte ab yéefar la sax wóoroo koo lor ndax suñu borom lim bind lépp bind gi mu ko bind daf ko bëgg ndax bindu dara ci neen yéefar bi sax bi ko fi bàyyee suñu borom bàyyiwu ko fi ci neen te moo ko bind mënoon koo teg léegi ay fitna mënoon koo teg ay naqar mënoon koo teg ati ci tegu ko kon yow bala suñu borom defee ak jullit war nga ko cee sant waaye nag loolee nag waroo caa jot gi bay indi yenn fitna yi ak yoon max na woon yooyu mu ni kenn ku nekk ci ñoom ñooñu ku tedd la ku ragal yàlla la boroomu jub la boroomu tabe la dana wéyal ak laa biiram di ko jëmale ci mbindeef yépp danañ faral ci ragal yàlla mbooleem loo xamante ni mi ngi ci biir bakkan te ñu war ko ca dindi ngir bakkan mën a mucc ëllëg seeni xam-xam yooyu ñu amee nag ñi ngi ko jële ci suñu borom subhanahu wa taala muy xam-xam yu mag te kawe yi nga xam ne suñu borom kàttan na leen ci ba képp ku jaxasoo ñoom ñu mën la cee fóot ba nga set wi ci moom lañ wax xam-xamu ladunni yi xam-xamu ladunni yi xam-xam la boo xam ne amul waasita jaam bi ko suñu borom di xamal duxaliwu fi kenn suñu borom moo ko koy xamal noonu rek ci coobare Seydina Xadir moom la ko suñu borom subhanahu wa taala xamaloon ba Seydina Moussa doon ko sàkku ci moom waaye xam-xam la boo xamante ni sàrt yi Seydina Xadir joxoon Seydina Moussa it mooy li fi nekk ndax ba mu ko njëkkee ne ko damaa bëgg a ànd ak yow nga xamal ma li la suñu borom xamal sàrt ba mu ko njëkk a teg mooy bul ma laaj dara te waxuma ci ak yow lu ma mën di defit nañ ci maana su fekkente nag da ngaa ànd ak nag sëriñ bu matub sëriñ te lépp lu sëriñ bi def nga bëgg ko lijjanti bëgg koo xam lan moo tax sëriñ bi def nangam lan moo tax sëriñ bi wax nangam bay boo dëpp te dem toogi ndax sàrtu Xadir boobee mooy sàrt bi fi nekk ba tey yow daal bul laaj dara ci ludul dama caa wax ak yow moo tax ba leen borom gaal ga di yóbbaale ñoom amuñu gaal borom gaal gi di leen yóbbu muy gaal gu rafet boo xamante ni mucc na ayib lool te seen ñi ko moom it gaal googu dong lañ am ci lu ñuy yaxandoo ngir mën caa am lu ñuy dundale seenu njaboot bi ñu duggee rek Seydina Xadir dafa tàmbalee lépp lu rafet ci gaal gi rek yàq na ko moom ba mu tàmbalee yàq rek Seydina Musaa ne ko laa ilaaha illa yow ñii nga xam ne ñu baaxee di ñu yóbbaale amoo lenn loolu di fay lu ma yàq seen gaal gi mu ne ko lu ma la waxoon mu ne ko maa ngi jéggul kat damaa juum waaye nag du ma ko defaat bañ demee wàcc ca dëkk ba mu gis ak gone lam njëkk a def rek mooy jàpp tànkum day joor gone gi wi tax ko ci miir bi bopp bi toj mu ne ko laa ilaaha illallah bakkan boo xamante ni deful dara gone boo xam ne amagul bàkkaar defagul dara nga daal di koy tëj mu ne ko lu ma la waxoon mu ne ko maa ngi jéggul de mu ne ko nag su ma ko defaatee nag booyee boo nga ñaanal ma mu dem waa dëkk bi kenn nangu leen a berndeel kenn nangu leen a ganale ñu muy yëkk mu gis miir bi daal mu di ko yëkkati mu ne ko ah miir bi de kon mën nañ cee fay ndax ñu am ci lu ñu dundee mu ne ko lu ma la waxoon mu ne ko asa firaax lii nag mooy sama teqali ko yow waaye nag bala ngaa dem nag danaa la leeral li ma la doon def danaa leeral li ma doon def fan laa ko teg loolu moo tax sëriñ bu matub sëriñ léeg-léeg dana def loo xamante ni sax taalibe bi dana jàpp ni waaw lii mën na ub boppam ëlëm ko waaye nag lépp la ko ca war mooy na ca maandu rek feek sëriñ boobu ko ca dara bu mu ca am lenn lu mu cay wax wala lu mu cay seet wala lenn ci la ko Seydina Xadir nag door ko leer na ko gaal goo gii ñu ko moom gaal googu dong lañ am te buura ngi woon ci kanam boo xamante ni bépp gaal gu rafet da ko doon nangu moo tax ma yàq gaal bi ngir saboté ko ba buur bi bu ko gisee du ko soxla ndax bu ko nangoo ci ñoom dara luñ dunda duutuñu am te famille lañ boo xamante ni gaal gi dong lañ am na ci ñoo xamante ne ca kër ga ñii mënuñoo gis ñii mënuñoo dox te ci gaal li gaal gi indi rek ci la ñuy dunde buñ ko nangoo fan lañ jëm ñoom waaw nangu gaal gi ak ayibal ko te du tee mu mën a napp lan moo gën
mu ne ko xale bii tey su màggoon dana fitnaal ay waajuram fitna joo xamante ni kenn du ko mën a misaal doomu aadama te ay waajuram kat yu baax lañ miir boobu mu doon yëkkati fekk am kooma ci nekk moo xamante ni koom moom yi ñi ko moom seen waajur yi ñoom tamit seen maam ñu baax a baax lañu woon ñoo xam ne di mëni si ko misaal nga xam ne mboolem lu mu def rek am na lu tax bu def ko sëriñ bu matub sëriñ it mboolem ay jëfam yëpp lu mu ci doon rek dana xam moom li tax mu def ko donte leeralu ko taalibe bi ndax taalibe bi nga xamante ni sëriñ bi daf ko waxoon ne ko sa bopp bàyyi laa bëgg nga indil ma ko tey day koo xamante ni tey man waxoon nga ko nit dana ci sikk lool bu génnee ba ci biti day boo yeexee dana dëppaat dikk na sëñ bi loolu gis na di ndax ak dogu nit ñi dañ koy wax waaye yombut pëste fit yombut yitte ci kaw yombut àgg ci sëriñ bi gënal la lépp kooku yombut suñ borom jagleelu ko ñëpp bari waa ne ku koy wax waaye ci làmmiñam dong la koy wax waaye boo ko nattoon xam ne li muy wax dëgg ci moom bari na lool moo tax nit ku sa pas-pas dee ko seet bu baax ak sa yitte waaye bu kenn jàpp ne nag pas-pas yeeg yitte yi lu ump suñ borom la subhanahu wa taala déedéet ump ko de ku ne sa pas-pas ak sa yitte lu suñ borom xam la loolu jaam bu ne war nga ko xam te nañu natt nag pas-pas yi ba lépp di dëggu ndax mooy tax jariñu mën a am ndax nit ki loo ko bëggal njariñ te pas-pas sart yi lam bëgg laaj mataliwu ko du ko mën a am mukk. ñi di ñu seetaan YouTube su ngeen bëggee jot suñu ay publication dem leen ngeen abonné ci Al Madiamaha TV te bu leen fàtte la cloche bi ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne.